Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki bayi xel Maxon Prod TV, ma ngi len di nuyu, di len ziyara jital ci nuyu bi sunu gorgu tedd gi. مولاي الشيخ سيدي محمد المصطفى سي المكتوم حفظه الله أيد ورعا اك نوتر كابيتين مولاي مام شيخ احمد تيجاني سي مبوكي تاي نيغي في تي بالي دو لا جستيس غير يالا تاي جي نياري ديبوتي دي اونرابل ديبوتي مسات سامب اك مامودو نيان غيناو بي ني لن ديفي ماندات ديبو كيروك جيدي تاي ني ورا ديلي سوات fi ci palais de la justice 8h biñu xeyé aussi ñew nañu pour xol naka la yef yi doxé fi waye kërok gis ngeen ñu bari amuñu accès sax pour mëna djégé palais de la justice ndax mbéd bo jaar tek nañ fa ay xawma garde fou lañ ko tuddé xawma luñ ko tuddé am ay police yo xamanteni ñu nga taxaw fofu bala nga jall di nga daj lu set wetch pour mëna jall ci biir mbéd bo jaar nak ñu ko baré ba ñu baré baré amuñ accès ci palais de la justice ginnaw biñu renvoyé fi tay biñu déli soté nañu programmé won kérok noné lañu programmé wat ba tay ndax sank génn nañu xol ñi nga xamanteni ñoo ngir soutenir les députés gis nañ leen ñi ngi tok ci ca ginnaw ndax amuñ accès fi lolo tax nak tay ñu déli soté fi xol mbokk yi nak lañu défé ko defé nak ñi ngi ci biir ci salle audience bi di xaar lan mo wara tukké fofu ci salle bi am na ñoo xamanteni ñi ngi ko assister ñun mom ñi ngi tok fi di xaar lepp lo xamanteni rek bécéné fi pour ñu mën leen ko déktal pour wax leen li nga xamanteni mo am fi waye dal gis ngeen seen auto police yoyu ak ñi nga xamné ay homme de tenue lañu nga xamné yalla xam na né da nga leen di xol sax yërem leen efa nga tok bobu yag nga ci ño xamanteni ñu tok dalay woon ñi ngay jeyexu tax ciono bu metti woor leen rek amna ci yo xamne dara jaruko ci sim rew yalla yalla gindi sunu rew mi teggi ko ci loxoy badalo tek ko ci loxoy sang tek ko ci loxoku xam ndax itam njit dafa am solo ci sim rew parce que bari na lo xamne bu xewé ci sim rew njit su maté njit mo wara jël ay responsabilité am xamne dafa am bumuk njamel gu fi nekkon te warna deñ iza shabu yawman arad al hayat fala budda an yastajib al qadar wala budda lil layl an yanjali wala budda lil qaid an yankasir ndax amna lu lendemon te lerrna te amna ñu dotul nang bumuk njamel ci ñom parce que yalla dagna bumuk njamel yagna kon nak mbok yi ci kanam du ñak lepp lo xamanteni rusine fi ci palais de la justice dañ ñen ko indel dektal leen ko xamal leen li fi xew ñun ñepp nak ñi nga and di leen soutenir muy Massata Samba ak honorable Mamadou Niang xamne kenn ku ci nek fa nga taxaw say mbokk pass pass nga fa taxawal say mbokk militant nga fa taxawal donc ni mako xewon kérok fi di nga fi gis ño xamne duñu ay mustarchit sax waye xamnañ ni acte bi Amy Ndiaye def ci assemblée nationale ñepp ko naxarlu kep kuy borom xel tay xalat naxarlu nga ko kon nak mbok yi maktum lam waxon rek ya sadat nas kharratkum zununakum bi dawlatin sha'naha rafd ad-diyanat di fof lañ tollu kon nak in lam taqumu fa mawtud din muqtaribun innal qiyam lakum awla al ibadat mbok yi ci kanam inshallah Chetetetetet musuma gis li jaxle won na lor ci sama xarit bi nga xamanteni ni ndoxum city daf ko sono lon lol waye bima deme ci pharmacie al maktoum bam jox ma ci savon yi oh xawna fa yeexa dem way xolal ma sama xarit bi legui yaram bi mo ngi nes nesi motax xibar bi dal duma ko neub kep ku ndoxum city sono lol fexel ba dal di jot ci savon pharmacie al maktoum yi nga xamni baxna ci yaram di defar sa teint waxuma la dara sax waye yeen yi nga xamne sen yaram da fay xassan wala sen deru yaram di xoup defa sax sen yaram di guenne ay pitti savon yi pharmacie al maktoum di jaay mo ci gaaw daf koy dindi ba sa yaram di nes nesi te li ci gëna neex nak mu di savon yu am qualité la sa yo jéxalé mën nga ko amat da ngay dem ci pharmacie al maktoum nek ci douane grand yoff numéro téléphone am di 77 604 0771 77 604 0771 savon pharmacie al maktoum yi dal disponible na partout au sénégal ak sax ci douane bitim rew mbokki sen jaxlé jéxna ak savon pharmacie al maktoum yi ndoxum city mom jéxna ci suñu yaram jaarama pharmacie al maktoum